bàyyiwuñu kenn ku teew ci tànt bi ñu ngi lay nuyu ngay mag ngay naw ngay góor ngay jigéen maam Cheikh Diakhoumpa dey maa ngi jaar ci moom nuyu tam xaritam yi léegi la may dégtal bàyyiwuñu ko ci bis mu wécc ku mel ni sëñ Xaadim Ka ak ku mel ni sëñ Pape Ndiaye Pape Ndiaye moom bi ñu ñëwee léegi dane ma la ngay wuti ndawal maa koy fay yooyu di ay teraanga yàlla na yàlla fay leen nuyu tam suñu soppe bële di sëtu Serigne Ngagne Tandine waaw defe naa le 27 bii passé maa nga woon Ndande gàmm gi maa ko waxtaan Cheikh Diom Baye fanaane jàng ci maam Cheikh Issa Diène sax laa waxtaan waaye tànt ba daa mujj te mënatu koo liggéey ndax tànt boobu amul bu réy ci Sénégal te mbëgg nañu tànt bu muy bëgg a gaañ ci maam Cheikh Issa waaw noonu la de mu ngi noonu kon yow sëtam ñu ngi lay nuyu lii ngeen nekkee rek moo tax dëgg am solo sa maam sëñ Ngagne Tandine dëgg la bi muy ànd ak maam Cheikh Issa moo ko njëkk a ànd ak moom ndeysaan wallaay booba dañuy xas maam Cheikh Issa kat ni ko dem nga ci sëriñ bi ci Touba ba ñëw wallaay ndeysaan waaye yow benn ràbb nga yor ak ñaari naar wallaay ndeysaan ñaari naar nga yor ak benn ràbb ko xasee maam Cheikh Issa waaye maam Cheikh Issa nee di ngeen xamul kii ma gisee ba ca kanam xam ngeen ne li Cheikh Issa jox sëriñ Touba ci hëddiya dem ba sëñ Touba nee na lu ma dëgmal ci kër gi fekk ko muy bagage bu fa tegee bagage bi wax ak ma ne bul fàtte Cheikh Issa waa këram moo fee waaw dem na ba àgg foofu sëñ Touba dem na ba sëñ bi mbaa yàlla ko ak saa waaw dem na ba sëriñ bi mbaa yàlla ko mbaa yàlla xam ngeen lu mbaa yàlla loo mën a dee du la ci fekk dara ko yarante bi defaloon Ousmane sëñ Touba defalaat ko Cheikh Issa waaw ndax sëñ Ibrahima Diop al-Masri ni amma hidayaahu la tuhsa ala ahadin bi nutqi bil fammi aw bil xatti bil qalbi yaa li mu yëg sëñ Touba ci hëdd yi moom Cheikh Issa mu ne làmmiñ du ko wax ba nettali këyit du ko bind ba wax ñaata la waaye li ko sëñ Touba fayee ci barke kenn amu ko ci jamono Cheikh Issa rek sëñ Ibrahima Diop Masar nee na rabbul jifaani allati daban xadim talaat bil ursi wal lahmi wal axbaasi wal dasami Cheikh Issa nekkoon borom bool yi rabbul jifaani allati bool yoo xam ni daban jiiru dund xadim talaat daan fees lu muy feese mu ni bil ursi ak ceeb wal lahmi ak ndawal yàpp wal axbaasi ak ay mburu mooy jam o xubs wal dasami ak soos diw Cheikh Issa àggoon na foofu ci barke sëriñ bi yëkkati ko fay ko ba keroog bi ko sëñ bi liggéeyloo kër gi ñuy wax baytu ashaabil badar mooy kër gi nga xam ni waaw ashaabul badar ñoo doon xeex la rasulullah 313 bi sëñ Touba bind na leen téere mu tudd asmaa u ahli badri bu ko jàng 313 ñëpp sëñ Bamba indi na fa seen tur ñu leen jur ñaan ci seen barke téere bu doy waar te rëy ñetti téeméeri fukk ak ñett daanañu fekk sëñ Touba fu mu jëm ci géej fépp di ko wéttali sëriñ bi defaral leen kër ca Njaaréem mi kër gi mooy këru ashaabul badar buñ fi gane seetee fii la ñuy nekk ñoom 313 na am ñetti kees waaye Cheikh Issa la yàlla wax na defar kees gi loolu maam Cheikh Issa mu ñëw mu ni ko këru ashaabul badar laa bëgg nga defar def ko ñetti kees nag xadd ko soo noppee ba def ko kees xadd ko na nga góorgóorlu ba bépp ndox bu mu taw laal xadd mbokk yi loolu yombul de Cheikh Issa fexe ba defar ñetti kees yu mag xadd ko ba mu dëgg rek sax ak am xadd ñax mu ba mu fàtt mu defar mbaar moo xam ni jën yi dafa yëkkati ku ba tiim xadd bi mu def ko mbaarum seng mu tiim ñetti kees yëpp nga xam bu doon taw day yem ca mbaar ma du lal tax mu noppi wax ko sëñ bi ni ko des na butal ñetti toogu ak ñetti téeméer ak fukk ak ñett 313 mu tolloog li mu ashaabul badar buñ ñëwatee ñu ciy toog dana méngoog ñoom maam Cheikh Issa commandé lépp defal ko sëñ bi ci biir sëñ bi ñëw xool ko ñetti gaalaam yi muuñ ni ko Cheikh Issa mu ni Mbàkke mu ni ko tubaarkàlla suñu borom nee defal ko ni ñu ko bëggee woon ashaabu badar nee na def nga ko ni ñu ko bëggee woon Cheikh Issa mu ni ko Mbàkke mu ni ko bis ni ki tey man ngaa dem lëgën mu sa ngeen naay tëdd moo fekk la faak lëgën
wallaay loolu léegi sëñ bi wax na ko gis ni ki tey man ngaa dem lëgën lal sa ngeen ay tëgg ma fekk la faak lëgën ndeysaan fekk sax xool leen buñ la waxee jumaay Njaaréem moo ko defar jumaay Njaaréem xool leen jumaay Njaaréem ba fii jamono toll dafa raw jamono ndax rafetaay seetlu leen loolu te maam Cheikh Issa ko terminé 1924 18 la ko commencé le 11 mars 1918 la Serigne Touba teg pose première pierre am na fan yi photo bu génn ngeen koy gis keroog lay teg pose première pierre ñaan jox sëñ Maxtar Bintaloo Turiyal bi mu ñaan Serigne bi jiite leen julli ne ana Cheikh Issa mu ni maa ngi mu ne ko yàlla sunu borom nee na sa liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na sa liggéey man Ahmadu nee naa sa liggéey mu laal suuf liggéey baa boobu dama Cheikh Issa song ko ci juróom benni at la ko terminé wala leen jumaa ja ba tey 24 la nopp sëñ Tuubaa Korite la ci njëkk a jiite ubbi ko mu defar ko ba mu méngoo ak ni sëñ bi bëgg mu ni mel te li gën a yéeme mooy bi sëriñ bi ñëwee Njaaréem ba ñu indi ko fa 1912 raamu masiri ila Njurbel la daal la sa sin law aayinu sirra ma fi sayri ma raamu fa sayru mawtun liman na ala man naaza'u wa azan wa innahu li ibqa'un wa ikram mu ñëw fa 15 janvier 1912 altine la sëñ Tuuba ak si Njaaréem mais sëñ bi bu ñëwee fi mu war a def jomaam xam nga lu sëriñ bi wax ci ak lew laay def sama néegu bi yàlla nañu xool ku ko moom ma fay ko ba moom booba ko ñuy wax may sa njaay moo ko moomee toolu pëllëx ay ñam bi lañ fa jiwoon xool leen bi Rasulullaay wàccee Madina seet leen ko mu ngi ko fekk li arab di wax mirbat ci arab mooy fu ñu jiwoon tàndarma ba mu raaf foofu la yeneen bi tudd tey ci Madina su mën a wax xam naa ko dem naa fa demate foofee ba mu fay ñëw dara amul ñaari jirima ko moom yeneen bi dama koy fay ba moom ko door cee def sama néegu yàlla ba mu njëkk a waat ñu defa masjidu Quba xool leen tey bi Serigne Touba ñëwee Njaaréem ni mu def moom it fekk fa toolu pulla ni da koo war a moom ci lew maam Cheikh Issa Diène laaj njëg li ñu ne ko 200 francs te booba jamono mooy ñeent fukki dërëmu ngurtu maam Cheikh Issa wàññi ba mat mu fay sëñ bi war a signé booba am na commandant de la corps moo fa nekk mu war a signé may sa njaay war a signé sëñ Touba war a signé Cheikh Issa signé ci place sëñ Touba ne signé sama place mu liggéey ko ci 6 ans mu terminé ko 18 ba 24 la ko jox sëñ Touba keroog ba mu paree sëñ Mor Kayre mu man mee woy sëñ Mor Kayre sëñ Moussa Ka Cheikh Samba Diarra Mbaye sëñ Bay Jaxate ñii dàqawoon ci yoonu keroog sëñ Mor Kayre dañu faaw ma ndokkeel Cheikh Issa ndax ñëpp dañ doon wax naa ndax dina ko manam du ko man na ko nag comme jumaa gi nii la mel dama koy ndokkeel ni ko laa fal la fooka wala maa fiika yow mi amee buur yàlla na la xaaraale loo fi amee yaa man mu ko sukka fii naa saw fa yan faw naa yow jiite fii yow mii la Bamba nome waaw ba ko xasida bu rafet moom sëñ Mor Kayre Cheikh Issa Diène borom Diène ak la def kon ñu ngi nuyu njabootam Serigne Ngagne Tandi mu tudd léegi muy samaam gis nga Cheikh Issa ni mu def keroog bi sëñ Baara Diène taawam amee gan muy góor muy sëñ Naar Diène 1921 la gane àdduna keroog bi mu ganee àdduna maam Cheikh Issa Diène dani sama naar la doon tooñe démb nañ jël doomi sëñ Baara Diène ji tudde ko loolu mooy matal ko leen sa taali bi mu tudde ko doom tudde ko sa sët muy sëñ Naar Diène li ci indi naar gi day naar sëñ Ngagne Tandi ni waaye sëñ Ngagne la tudd Ngagne Diène sëñ Naar Diène ngeen di dégg di doomi sëñ Baara Diène waaw kay kii ngeen fekk ci bisam bi di maam Cheikh Diakhoumpa di surtout maam Xaadi Baaba Diakhoumpa xoolal kooku ni mu toll moom it ci sëñ Touba xanaa xamoo sëñ Xaali Diakhoumpa rek lañ doon woowee l'islam ci kër sëñ Touba l'islam waaw l'islam lañ ko daan woowee l'islam xam nga tax ñu koy woowee l'islam nee nañu dafa peeg xam-xamu sharia ak xaqiqa bu ne géej yëpp mu naan
kenn du ko laaj ab laaj ci sariya muy xel yaar kenn du ko laaj ci aqiqa mu naan la xóobu daa boole ñaari kii yëpp jaaxal man ñun ñu koy woowee lislaam moo ëpp ñëpp taalibe ni mu gën a woon sëñ Tuubaa jéggi na dayo waaw sama ma wax la ci firnde dafa am doom tudd sëñ Moodu Maxtaar Jaxum ak sëñ Moodu Bambi Jaxum biñ tollee ci jàng sëñ bi jël leen rek joxe leen ci sëñ Daam Abdourahmane Lo pour nu jàngi alxuraan Seex Xaali Baaba Jaxum ba yëg ko bind leetar jox ko sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ni ko sama doom yi ñëw ci yow di jàng si alxuraan boo leen xamalee xaraf ëllëg dinañ ko layoo ma ak yow sëñ Galas waa kay gay jëf jëf siyaar baax jërëjëf jërëjëf ndeysaan jërëjëf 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 baax na jërëjëf jërëjëf waaw nee na mu ngi sàkku ci jullit yàlla yii fi teew fu waay mën a toll nga ñëw fii joxe addi Cheikh Issa Diène jox si ñëpp lay jóg Bichri wax na dëgg de waaw ñëw leen jox ko addi Cheikh Issa Diène borom njenne ak la gën ku bëgg a am li gën ci li ngay sàkku ñëw leen jox ko addi Cheikh Issa bàyyi ñu kenn nag da ñëpp ñëw rek ñëw leen ku weddi lii demal la gën Issa di mër moo malu gan yaaram la wuute nag segam xam naa ko ñàkk ci xam la waaw leen góor ñëw leen waaw ñëw leen jox ko addi Cheikh Issa wax na dëgg de waaw ñëw leen jox ko waaw noonu la de waaw góor waaw wallaahi